Ousmane Sonko njiital Pastef ci ab ñaari procès yi nga xamante ni ca la nekk mel na ne beneen nar na koo xaaraat mu di bu jëm ci wàllum dugub ji ndaxte kii nga xamante ne moo di comédien doon na naan ñii di waa baykat yi yëpp dinañ ko plainte. ah Sonko yaakaar naa di nga dem ak procès borom boulangerie yi wala baykat yi de ndax xam naa ne tey benn boulangerie bu jaay mburu amul moom benn bien jaayuñ ko te baykat yi dugub juñ suul ci nawet bi naruñ ko am dugub juñ ji yaakaar naa di nga dem ak procès boulangerie yi ak baykat yi de dugub moom réew mi naru du fi am baykat yi pelant la borom boulangerie yi nii may wax ak yow moom tey mburu jaayuñ ko sama waa ji gémmiñam gii xam naa barkeñ ki de beñe dugub gars yi tey ñëpp génn ndekkee beñe dugub ndeysaan ngeen jaay ñee naa ko nag moom doo ngay jaay tey da ko fee xaar nag benn bool dong la daan beñe waaye tey ay booli la teg gisoo mbooloo mi war ko moo ngi lakk rek mu yëgoon indaale ay bu ma ko xamee woon nii kon de tey beñe dugub laay xëye soqi ku defaguma ko meer Njaay doo ngay jaay adduna ku nekk sa bés rek tey de événement meer Njaay man teemaa dem mu jël ma te de beñe dugub bii ku mu fay doo sama xëy du neex teemaa dem mu jël ma sorne mangoog moom naka lam fam doon naa fa la war a dem procès moo di moo waa boulangerie ak ñi nga xamante ne ñoo di way baykat yi ndaxte li nga xamante ne moo di beñe dugub ji ni nga xamante ne noonu lañ ko jëlee ne démb mel ni daal moom al barke ba nekk ci gémmiñ ga daal jéem na ñëpp ci li nga xamante ne lu mu tudd rek ñu bëri riir wuti ca ndaxte démb ñu bëri ñoo dawane di wër li nga xamante ne moo di beñe dugub ndaxte fële ci Kër Massar jaaykatu beñe ba dañoo mujjee ñi nga xamante ne ñoo di way takk der yi ñoo ko mujjee faa jële ndax lu jëm ci trouble ordre public ndaxte ñu bëree ñoo xam ne ña nga fa doon buuxante pëccëxoo ku nekk naan ne jaay ma ci beñe bi ca ngoon gaat gi sees na ñoo xam ne ña ngay wër di séddale beñe ci naan addiyey Sonko leneen la daal moo di ni démb ñëpp ñi nga xam ne ñu ngi doon jaay lu jëm ci wàllum beñe ñoom ñëpp a jaral loolee nag nekkaat leneen loo xam te ni yéeme na lool ñi nga xam te ne ñoo di way askan wi di ki wax moom mi nga xam te ne moom la doon leeral ay mbiram sax ba tuddaale ko moom Idrissa Seck moom génnaat na ci ngoon yi di dalaat ci ki nga xam te ne moo di Ousmane Sonko ci li nga xam te ne wax na ko ci moom idi nag kàddu yam ca fësalan ci wàllum français la ko waxe ci nii moom Ousmane Sonko lam doon wax daal am na ci yu bëri yoo xam te ne amul nee na demewul noonu waaye daal li nga xam te ne moo di tolof yi nga xam te ne moom la Ousmane Sonko nekk moo tax moom idi du ci avancé waaye daal lam koy wax daal moo di ni lii di dëgg moom à chaque fois mooy mujj ndaxte moom Ousmane Sonko lam ca doon wax moo di idi ca buntu wala nekk naan dafay jullee mu ne nañ ko dugal ci biir leneen li moo di ne dalal na ko idi di am yu muy wax beneen bi moo di ni xëdd